asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen wax bu leen fàtte wala ngeen abonné ci chaîne bi boo gisee fii rek da nga mën a abonné daal di bës cloche bi daal def on. ñoo ngi jégalu lu baax ci kàddu gi suuf gi nag li ko waral mooy machine bi moo mel noonu nosukaay bi moo mel noonu. léegi tey ngeen bëggoon a jàngal lu am solo ñu koy wax tey jii fekkoon tey jii da ngaa bëgg a am maanaam jëmmi téléphone nga maanaam jëmmi téléphone ni mu mel ak ni nga mën a WhatsApp di jël ay application yëpp mën ko dugal ci nosukaay ana nan ngay def ni ngay jëfandikoo sa téléphone bi nga yor sa loxo nga jëfandikoo ko noonu ni nga ci biir nosukaay. léegi jëmmi logiciel bi dinaa ko def ci suuf vidéo bi maanaam description bi suuf vidéo bi boo ko déggee lu mel ne par exemple vidéo bi nii suufu vidéo bi boo ko déggee lu mel ne par exemple vidéo bi nii ci suufam fii nii maanaam boo bësee fii boo bësee par exemple show more maanaam waneel lu ëpp show more boo ko defee da lay indil maanaam yeneen yi nekk ci biir ci suufam da la koy indil par exemple waaw kon noonu la demee maanaam wala nga bax montre plus mel noonu. léegi ñu dem ci li nga xam ne mooy tax a jug léegi jëmmi application jëmmi logiciel bi Nox la tudd Nox. léegi jërul ngeen fi nekk naan da ngeen topp ni ma koy téléchargé yëpp jëru ko dinaa def lien bi lëkkalekaay bi dinaa ko def ci suuf nga xamante ne tey jii boo leen ko gisee rek dañu koy mën a téléchargé ci anam gu yomb. léegi ni ngeen di def mooy da ngeen di dem daal di bës téléchargé Nox app player da koy bës bu ko bësee nga xaar tuuti. jéggal lu baax ci connexion bi yeex bi. léegi bu ñëwee par exemple da ngay ñëw daal di bës télécharger maintenant moom ngay bës télécharger maintenant. jëmmi lien bi dinaa ko def ci suuf incha allah. léegi bu ko defee nii tàmbalee télécharger ko directement. léegi lien bi dinaa ko def ci suuf jëmmi lien bi moom laa jublu bu ko defee dinaa ko def ci suuf vidéo bi ngeen mën ko télécharger ci anam gu yomb incha allah. léegi gannaaw man télécharger naa ko ba noppi damay ñëw daal def exécution rek na télécharger naa ko ba noppi damay ñëw daal def exécution version 7 bi moom ngeen di télécharger nii version 7 bi moo nekk nii léegi.
gis ngeen ko nii maanaam ñëw na doon jollosu nga xamante ni daanaka moom jollosu ñooy yem nga xamante ni dina ci mën a télécharger ay application yu la neex man cee jàngee lu bari. gis ngeen ko nii DirectX daa am solo. DirectX fi ñu toll nii même bu la neexee nga routé ko da ngay def boot route daal di def sauvegarde rek mu daal di redémarré wu nga daal di am sa route. man daal DirectX daa am solo ndax moom day gaaw benn kii la boo xam day gaaw. léegi nag jëmmi mémoire bi jëmmi kii bi RAM bi moom ñu ngi toll ci 3112 3 giga la RAM bi 3 giga la. na fekk nag yow sa jëmmi nosukaay yi maanaam ordinateur moo fexe ba maanaam powerful maanaam ci wàllum RAM mu toll ci 8 GB maanaam 8 giga lu mel noonu. léegi tools boo demee tools da nga fekk paramètre ñu mi sew na waaye bu la neexee tamit maa ngi jéglu boo neex bi nag nga yokkaat taille bi nga dem fii daal di def nga xool par exemple 720 bi baax na à part 720 yi ci def yëpp day nganda moo tax moom tablette bi daanaka moo ciy baax nga gis nga ko tablette bi. léegi par exemple wàllu wifi yaa ngi nga neex nga def di définir mel ni verrouillage de l'écran nga def mel ne chaîne nga xam ne yaa ko tëj sa bopp waaw lépp lu ngi daal maanaam li téléphone bi am lépp rek daanaka moom dafa boo neex sax nga installé ci ay application boo neexee nga installé ci application waaw fi mu toll nii bu la neexee nga installé ci application wala di yokk nit ñi boo neexee boo defee APK kii boo defee APK rek maanaam APK yi nga xam ne nga téléchargé même boo ko téléchargé ci ordinateur bi moom da koy jëli ci ordinateur bi ci biir notification bi da koy jëlee mu daal di ñëw nga mën koo téléchargé nga mën koo kii nga mën koo installé waaw maanaam bu fekk daa téléchargé application yoo xam ne ci internet bi nga ko jëlee waaw. kon daal maanaam mi ngi nii xëy na leen dong mooy sikkam mooy SIM carte SIM moom xam nga ordinateur bi bari bi ñu jël carte SIM surtout yi nga xam ne ay ancien modèle la moom duñ jël carte SIM moo tax xëy na SIM bi du mën a ñëw waaye bu dee wifi moom dina mën a dox lii moom bokkut ak wifi bi nga xamante ni léegi moom wifi bi affiché nii rek connecté wul defu daal da ngay daan faaw nga jëm a connecté da ngay partagé doo ko mën a connecté waaw bii génn ngi nii bii mooy bii génn waaw moom la ñuy leer dina internet baa ngi nii navigateur ak moom daal tawarkal la dañ waaw partagé ko jërë ngeen jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah